ausbillah bismillah inna waliyallah jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ci bis bi nga xam ne tey suñu borom daa dogal ñu bokk ci jëm yi nga xam ne dañ koy taxawu ñun nag suñu borom dogal ñu féete fi nga xamante ni si mooy ci wàllu xéwal yi muy xeeti naan yu sedd yi yàlla dogal ñu toftal ma ci ak sama jëwriñ ji Serigne Alla Ndiour ak soxna yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ñuy sant yàlla bu baax tey xam ni daal lii moom ak cant la ci ñun ndax ku ne xam na ni fii Seexul Xaddim moo fi jaaroon kon bu yemadee dox di dox suñu bàyyi tedd ya sàmmal ñu ko ba mu agsi fii ba agsi ci ñun ñu nekk ci di ko taxawu lii nag di deuxième édition bi ndax ku ne xam na ni bis bi gënoon naa sew lii ndax ci alxuraan rek lañ doon def buñ ci jógee ñaan heure yi daana fekk ñu dellu ca kër yàlla dogal suñu waa daayira bi ñëw dab si ñu ci nekk ay jàmbaar yoo xamante ni si foo takk seen jàmbaar rek yegg na fa ñun loolu daal ci lañ nekk nii ñun nag fii lañ féete jëwrin xam naa boo amee yeneen question yooyu laajaar rek ñun daal ñoo ngi fii ñun ci barab bi fii daal lañ ñu féetale ñun. waaw sëñ Modou kàddu yi rafet na kon dañuy ñëw ci sëñ Gora Ngaye rek ñëw doon laaj wàllum organisation bi ak journée xasida yow yaakaar naa yaa féete wàllum ñase ñëw doon laaj rek liggéey bi. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ziar di leen seen wàccuwaay yëpp liggéey bi moom macha allah ñu ngi si organisation bi macha allah jaar na yoon dëgg yàlla am na ñu ñaan yàlla xew di yokk ñu fekk ko tal ko suñu borom defal na wér kàttan si wàkk borom daaru ñu fekk ko teew ko ay déwén macha allah affaire ba am jaar na yoon bi moom suñu xasaayit moom mosu am bi moom wax dëgg yàlla jaar na yoon macha allah gaa yaa ngi si waaye ñu war wàll ñu sedd yeeg yooyu ñoo koy taxaw si kàttan suñu yàlla ko suñu borom def bu déwén. waaw kàddu yi rafet na sëñ Gora ñu ngi lay ziara di la jox sa wàccuwaay.